ngeen nu mu tudd le baobab le baobab le baobab Guy Marius qui prend la parole au nom des élus. Doyen Mayab. jërë ngeen jëf Kër Massar Sénégal Afrique ak àddina bi nuyu nañ leen ñëw fii ci Kër Massar mooy fàttaliku d'abord Mariama Sagna yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xare aljana fàttaliku Mariama Sagna mooy fàttaliku itam ni nguuru Macky Sall amul justice amul paix ndaxte dañ fi rey ay jigéen depuis ay at faalewuñ ñu waxuñu kan moo ko rey waxuñu en fait mbir mi naka la demee et donc réew bu ñu buggee mu am jàmm ak salaam foog ñu doxal yoon xanaa Mariama Sagna du jigéen ñu ñuy tànkal assemblée nationale di ñu wax jigéen xanaa Mariama Sagna du jigéen fàttaliku Mariama Sagna ak liñ ko def nu mu ñaawee ba tey dara leerul mooy fàttaliku tamit mbooleem doomu Sénégal ñi nga xam ne dañ leen rey dañ leen boom te mujjul fenn Pape Sarr commissariat Thiaroye ñu taal ko ba mu xam amul justice amul paix Elimane Touré commissariat bu Port ñu rey ko mujjul fenn ak ñeneen donc yoon bi réew mi foog ñu teg ko ci yoon waaye ñëw fii Kër Massar mooy fàttaliku ne jamono ji président Macky Sall dafa bëgg a liquider politiquement Ousmane Sonko ndax di ngeen ko nangu ndax di ngeen ko seetaan président Macky Sall dafa def sondage mu ne ndax bu ma demul élection Ousmane Sonko dem élection kan mooy gagné sondage yi ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour mu defaat deuxième sondage mu ne ndax man Macky Sall bu ma demee élection Ousmane Sonko dem élection lan lay joxe ñu ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour Macky Sall ànd ak doxandem yi ne foog mu faagaagal Ousmane Sonko foog mu liquider ko Ousmane ñun ñoo réunion fii dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd wax ak Ousmane ne ko Ousmane wuyu ji woo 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 fenn lay daanele lii mooy mot d'ordre bi lii mooy ndigal bi jib Ousmane wuyu ji woo boo buggee sax wuyu ji woo xam nañ ne bëgg nga dem doo wuyu ji dinañ taxaw sa kanam doo wuyu ji Macky Sall nag lenn rek lañ koy wax boo ko laalee boo ko laalee boo ko laalee boo ko laalee. Merci beaucoup le baobab Guy Marius Sagna. On enchaîne très rapidement avec le mouvement national des enseignants de PASTEF. Président Sonko dafa jox cër enseignants yi nee na benn dédicace bi muy génn ENAM benn dédicace la def mu ngi ko def à l'endroit des enseignants.